asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi am mbégte di ànd ak yéen fii ci daaray Hisnul Abrar ji nekk ci Thiel di daaray Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdoul Khadir nekk ci ginnaaw ranch de Doli bi ci liggéey bi nga xam ne jox na ko wala boog Serigne Touba Cheikh Mahamadoul Mountakha digal na ko Serigne Sidi moom Serigne Naar Jenn mu ànd ak njabootu Serigne Issa Jenn gépp ñëw fii tey jii ci gaaw bi yemoo ak ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre dëppoo ak fukki fan ak benn ci weeru wolof muy mbàccum gerte ak jëri ko ak roñ ngooñ mi ak dajale ko mbokk yi ñu ñëw ci liggéey bi muy liggéey bu am solo waaye mu mel ne ci samedi ji rek bi nit ñi fanaanse ci ajuma ji bët set di samedi laata juróom-ñeent di waxtu di jot ci bëccëg bàcc nañ tool yi lépp mu des njëri mi ñi ngi ci njëri mi ci mbooloo mu bari moo xam ne teew nañ fi waaye nag ngeen gis daara jooju nga xam ne Serigne Bassirou mi ngi ko sanc atum 2021 gor ko ci atum 2021 njëkk fee liggéey 2022 ak 2023 waaye def fi daaray alquran ju mag def fi daaray tërbiya def fi tool yu ñu liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul ngir man di yar dongo yi ak di leen toqi ak di leen tàggat ci siraatal mustaqim muy barab boo xam ne barab bu sori Touba la waaye barab bu wéet la lépp lu mu laaj ci wàllu luy tax doomu aadama man fee nekk wutal leen ay nekkuwaay yu mucc ayib fàggul leen ab dund waaye wutal leen ab jàngalekatu alquran akub jàngalekatu xasida akub tarbiyakat koo xam ne dana leen yarub diine loolu nag mooy li yoon wi Serigne Touba xàlloon loolu la Cheikh Mahamadoul Bassir di dundal fii mu ñëw nag fekk si Serigne Bassirou wala Serigne Sidi Naar Jenn ànd ak moom ci liggéey bi bokk yëpp ànd ko ak moom lii mooy li nga xam ne moo xew fii incha allahu rabbi danañ ànd ak sunu caméraman yi ngeen am ay réaction ci biir tool bi déglu dongo yi ne ci biir daara ji ak seen i lañ leen di laaj waaye itam jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy ministre bi yor wàllu mbay mi mu fas fi yéene teew moom it yëkkati fi ay kàddu ci ndigalul président de la république fekk si fi Cheikh Mahamadoul Bassir kon xam naa ne damay ànd ak sañuy caméraman ñu dugg ci biir tool bi taatan kàddu yi nit ñi waaye xool liggéey bi jàkkaarloo ak kilifa yi nga xam ne ñoo ñëw ci liggéey bi tey jii ngir ko fas ko yéene yembal. ba yaa ngi sele ba mooy génn ma na nga jëlaale sama rato. maa ngi tudd Samba Faye. Samba Faye. tey ñëw nañ gis la fii ci tool yi nga xam ne sëñ Sidi sëñ Naar Jenn moo ko woote fii. ci ndigalu Cheikh Mahamadoul Mountakha. ñu gis ni taalibe yi fu ne jóge nañ fi ñu ñëw fekk leen ci naaf. waaw ñuy laaj kàddu soññee ak kàddu yoo xam ne da nga ko ciy sànni. ah ñun daal dañuy ñaan yàlla suma borom suñu liggéey bi ñu yeggale ko ak jàmm ndax dara gënta neex sa kilifa bi nga yaakaar nga jébbalu ci moom àdduna ak àllaaxira ñu jox ko liggéey bu toll nii mu woote nga yàlla sunu borom dimbali la nga mun see teew kon dañuy ñaan yàlla sunu borom mu dimbali ñu eggale ak sunu sago jenn yaaram. waaw macha allah mbooloo mi ñëw nañ Kajoor Saalum Dakar ñëpp ñëw nañ taalibe yi ñëpp ñëw nañ ñuy ñaan yàlla suma borom mi nga xam ne dara taw ko Serigne Sidi Naar yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér mu yàgg a woote ñu yàgg a wuy si ñu gën see am ndam daal te am nañ ci yaakaar it incha allahu rabbi. waaw moom Mbacke Bala Issa moom def na la ko war bu mu ko joxee sëñ Mountakha it sëñ Mountakha wëlbatiku ko na jébal ko ki nga xam ne si mooy sunu Serigne Sidi Jenn moom Serigne Naar moom ngir mu liggéey ko. moom it moom moo ñu woo moo tax ñu mbooloo mi ñun ñëpp ñu ñëw wuy si Kajoor Bawal ñëpp ñëw nañ kon jenn yaaram yow it la sa waar wàcc na ñu ngi lay ñaanal yàlla sama borom bu déwénee ñu nga woote ko ñu mën laa fekk si ci lépp rek mu doon ab tawxiir ak taysiir waaw. waaw fi mu toll nag maanaam ñu ngi nekk ci for gerte gi nii dajale gerte gi ak bees bi nii fi mu toll nii ndax naaf yi daal daanaka defuñu sax une heure de temps
pour liggéey bi lépp wàcc fi mu toll nii mbooloo mi ñu ngi nekk ci wàllu bees ak for gerte gi daal. waaw fi mu toll fu ne gis nañ fa mbooloo. mbooloo mi ñëpp dañu daj tool yi kapp. waaw yaakaar ngeen ni bu ngelaw amee tuuti ci kanam rek yàlla dogal na. waaw bu ngelaw amee rek incha allah rabbi ndax nit ñi mate nañ ko. bu ngelaw amee rek incha allah rabbi léegi rek ñu fas yéene wàcc ci tool yi. soññ ñi nga xam ne ay taalibe lañuy war a ñëw safoor yi ak kii daw ci li ñuy daw ak yooyu quoi ñu waaw moom koy fi mu toll ku yéex moom incha allah rabbi doo fekk dara. waaw ñu nekk ñi am parce que ñu ngi wax ni am na ñu war a ñëw tey jii pour mën a dal ci tool yi moom ñu ngi leen di wax ni moom incha allah rabbi ku yéex lool moom doo fi fekk dara ndax bu ñibbi bi moom ñu ngi ñaan yàlla sama borom ni ñu fi ñëwee ñu ñibbee noonu waaw kenn bañ a def yàkkamti ñu daw ndànk delluwaat mbooloo mi ci dal ndax loolu la ci sëñ bi nam kon am nañ ci yaakaar bu baax a baax yéen ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom yàlla yokk leen yàlla defal leen tawfeex ak taysiir yàlla baax na incha allah jërë ngeen jëf. yàgg na lool ci da ngeen maa wet. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii nag li ñu fi indi noonu mooy Serigne Siidi mu Serigne Naar mooy jot ndigal ci Serigne Mountakha mu di ko liggéeyaloo fii ne mu ko liggéeyaloo woon daaw rek noonu nag amuñu ci jenn wax lu dul rek lam ñu digal lan leen fas yéene def lam nu fa tere ñu bàyyi ko bu noonu wàcc leen fii ndax ñu daan di wàcc léegi ndax ñun digal rek ñu fi mën a fi indi murit nag loolu dong mooy ndaw lan ko digal ma def ko lañ ko tere mu bàyyi ko leneen lu mu doon rek da ko yàqal waaye du ko defaral dara ndax am naan pas-pas lépp luñ ko jox nu ànd ko ak moom ba mu jeex lii itam noonu dong lañ fas yéene defee am na pas-pas ba lañ jógee fi daal sëriñ si danoo woo nee na kat jërë ngeen jëf wàcce nañ leen la muy def ay kilifa nag moom moo ko xam waaye noonu lii mooy suñu wàll noonu jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. pare ngeen sëñ bi tur beeg sant Baye Serigne Seck xasida jaamu Sëñ Tuubaa Ndando Fall fii de liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ñu ñor ndax ñun bu lu ñëw si tool sax ay jànkati xasida lan bu ñu dem si tool ñu ngi dem di ko liggéeyal ci Sëñ Tuubaa te baasi waaw loolu donc moo war a suñu teewaay fii si ndigal sëñ Sidi Naar jenn mu sëñ Naar tool yi nag mbégte rek lañ ci gis ndax wax fa dëgg yàlla àdduna moom lépp loo gis ndigal da cay baax ndax bu suñ bi joxee ndigal ñu defee ko ni mu ko bëggee tamit day doon loo xamante ni tamit waaw lu kii la ñu ngi naan Sëñ Tuubaa képp ku fi teew rek yàlla defal la jàmm ci bàcc si Seex Ahmadu Xaadim kontaan nañ baax a baax. waaw loolu de ak mbégte rek lañ ci am ndax moom am murit tamit lu koy yokk rek la war a def ndax murit moom li ñu ci xam mooy liggéey jox sa sëriñ bu ko defee nag moom képp ku mën di def noonu rek moo nga def ngir Sëñ Tuubaa ñu ngi naan yàlla ñëpp am jàmm ci barke Borom Tuubaa jërëjëf kontaan na lool.